jaay sama gars yi toj sa baar yi ñu naan fa lay xewee Zal Shop maa ngi fi sama gars yi nii waaw ay naam seen ñoom Jim quoi ay naam seen ak sama nouveau bachelier bi Macky Sall oriental boy yaa ngi yàq suñu niveau bon fi may njëkkee mooy Dip nee na si home yi paaka bi lay jam ci xol mu gën a gaaw si tijji xel bul jël na paaka lañ lay jam quoi Israël bul traduire littéralement quoi il faut se mettre dans la peau de l'auteur quoi Dip nee na maanaam tey jii coup bas yi nga recevoir si nit ñu soxor ñi déception yi loolu mooy tax nga mûrir quoi loolu mooy yokk sa xel li day tax nga xam la vraie nature humaine beneen bi mu ne nitu intérêt adduna la jàppee àjjana parce que nitu intérêt moom xoolal moom na soxlaam di faju rek xamul ay dee kii ay àlla la yàlla dañu jugé moo tax boo siixee moom nag daa lay tey moo tax mu nitu intérêt adduna mooy këram quoi ñu ne ko Dip pare nga mu ne déedéet bu doon ku baax du am lu bon non xoolal yonent bi du doon jirim xam nga yonent bi xamul papam xamul yaayam jirim la moo am tey ñi gën a baax si adduna ñoom ñooy gën a ëpp métit peut-être yàlla da leen teg métit pour natta seen ngëm quoi moo tax bu métti di ñëwee rek di la dal ay nattu xamal ne yow ku baax nga quoi Dip ñu ne ko looy tëjee Dip ne xoolal gars yi dañuy sóor dee de ndax dëju mawti